waaw bu dee moyen bi tamit moyen bi bu dee Touba Mbella bi neex na lool neex na lool mais lu mel ne Touba Mbella bi dafa mel ne dañuy faral di jaawale 78 ak Touba Mbella loolu fa ñu xamee ko mais jànkat yu bëri dañuy jaawale ñaari ala rasuli babi rusuli li nay li wuro li nay li boo defee noonu rek dem nga 78 bu dee soxna kay ngay jàng Touba Mbella ngay jàng da nga war a wax li nay li so gis naa ne bi ngeen demee ba ci biir commencé ngeen ko indi mais début bi moom da ngeen doon dóor muy daanu rek li nay li am yooyu da ci am te loolu amu ci le nay le suy le amaru ay sale da way ma way zid salay ma way gul qilay ma li wa bina moo am ci xaaj bi tamit ya zale rada ya zale fada qaylit noonu la def yéen da nga naan xaada amul loolu xaada ak xaaya yéen noonu ngeen def amul loolu day tàlli rek xaada dégg nga loolu noonu lay def bu dee ñaar daaj bi gis naa ne am na loolu ci dool xam moom yéen tënk noonu déet amali yàlla ka farqita la ma almay jëla fi la rifay arfa surura abdal khuyura xad surura li sirra safata qama nafat loolu dama seetlu leen ñëpp koy def te loolu seetlu naa ne jërul ñëpp di ko def mën naa ñenn ñu ko def ñenn ñi ni naafal loolu mooy keno bi waaye damay seetlu ñëpp wàccandoo ma qadal qaydi ma loolu mooy keno bi ma bu dee su ko defee kenn ci yéen wala ñaar daan def ma lii dégg nga yooyu mais baax na Touba Mbella tamit pour mu neex foog mu am rythme tamit rythme bi mooy tax ak teg yi bañ a gudd i comme yooyu mais baax na